dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wa salaam. yéen ñu amoon yëpp bañ déggee sa waxtaan wi lañ ko jaay. te yaa leen ko teg. lu tax loolu. yow yaa fi wax yar xati yu baaxul. waaw yar xati baaxul ku ko yar nangam ak nangam ak nangam tax nga ñu bare bari jaay nañ seen i xati sëñ Malick teg nga nit ñi coono de. waaw Arona. question la am na solo de. ndax xam nga maanaam doomu aadama dafay jaawale xam-xam ak dogal bi yàlla léegi nag waxtaan yi ñuy waxtaanee day xam-xam nag bu ñu ko doon wax mi ngi mel ne yàlla ji taw nit ñi jiy gerte nit ñi jiy dugub ñi jël sëb yow nga toog di si rek nga bàyyi ba yàlla ji taw ba nit ñi bàyyi nji mi nga bàyyi ba noor bi nga ne yow da ngay ji xam nga noor moom boo demee ci àll bi di ji donte yàlla moom mooy saxal lépp luy sax am na logique. waaye nag am mbay mi ngay bay ci àll bu bokkut ak mbayum noor. am na mbayum noor dafa am spécial yu ko tax a jóg. bu dee mbay nii ñuy mbay moom. wax dëgg na nawet a ko tax a jóg. kon jeex na gis nga xam-xam fa toll. waaw. li nga xamante ni maanaam sa góorgóorlu mooy tax nga am ko. ak yi nga xam ne yàlla mooy def ci coobareem. faalu li maa yori. lu am solo nga waxtaanee ñoom nga laaj mooy muy fi mu doon njanaaw mag ñi ñoom ñoo doon wax ne boo samp gut kër na nga moytu di ut luy jur. El Hadji Malick Gueye officiel ngir nga mën a bokk ci programme bi wala sax ngay am vidéo yi bësal bouton s'abonner bës tomb bi active cloche notification bi j'aime vidéo bi partage ko ak sa xarit yi jërëjëf. El Hadji Malick Gueye officiel ngir nga mën a bokk ci programme bi wala sax ngay am vidéo yi bësal bouton s'abonner bës tomb bi active cloche notification bi j'aime vidéo bi partage ko ak sa xarit yi jërëjëf. bu jur nag lañ ci gën a ragal mooy xale boo xamante bi amul soxna amul doom nga ut luy nen mu nekk ci kër nga yar ko foofu dañuy wax ne bés bu fekkee ne ubbeeku nga ci programme boobu pour nga am doom day jafe waaye nag xam-xam la ki te wut ak la yàlla dogal ci yow loolu nag xam-xam la waaye jotewut ak lay yàlla dogal ci yow waaye mag ñi suñu borom daf leen a mayen àdduna duñ ci làmbatu lu ñuy def lu nekk dañ koy xam googee loolu sax sëñ Malick day am. waaw nit mag ñi nit da daan dem di takk ji soxna. ñu ne ba bañ dem ba nga demee noo ko fekkee mu def da nga ko fekk muy fóot da nga ko fekk mu génn ba mu la maye ndox na mu def mag ñi maye ndox donc jigéen guñ dem seeti ji di ko bëgg guñ ci maye ndox am na geste yu muy def rek dañ cee daal di génne gaaf. waaw xam nga àdduna lu amul essai amut loolu lépp dëgg la kon doon yi mag ñi moom ñun fii jamono toll moom loolu moom xamuñu ko waaye mag ñun daawuñ jox ci xuwa làmbatu ak patamti ko moom duñ ko dox ko bu ci nekk dañ ko teg ci xam-xam buñ ci duggee mën ci am réussite ak xel mu dal ba tax na mag ñi nag dañ daan ragal xale bu yar bu nee yar nag mu tàmbale ci lépp luy naaw waaw dañ ko daan ragal ak loo xam ne day nen xam nga kon ginaar mi ngi ci biir. ginaar day nen. gis nga ko. pitax mi ngi ci biir. pitax moom pitax day naaw day nen. waaw. loolu tax sax mu gën a nekk danger nag. ok daa boole ñaar yëpp. léegi nag. ma ngi nu daan tàmbalee xale lu góor dañ ko daan jox ginaar ju góor mu nekk ci di kër yi bu dee ba am njaboot ñu jox ko ginaar bu jigéen wala ñu jox ko bëy wu góor bu demee ba am njaboot ñu jox ko bëy wu jigéen ngir xale bi sawar waaye daa moom tëb rek jox ko loo xamante bi daf koy gémminu xam nga xale wóor sëgam dafa gaaw ubbi
ubbeeku day am loo xamante ni maanaam bu ci bët teguwoo xale bi di ko mën a défense. day gémmiñ day solu ci moom am na ñoo xam ne seen wërsëg mu nga yàqu ca seen gone ndax lanu yor dafa gaaw a sakkan gémmiñ tegu ca loola mu yàqu. gis nga ma ngeen lan lay moytul. jëy suñ mag. gis nga ko ndax fi mu doon tey ji yow tey boo amee xale boo xam ni juróom-ñeenti at la am fukki at nga jox ko pison mu dem a dem ba pison yi saa bu nee fër bëri yëpp na ci jan waaw ku moom pison yi diw xam nga loolu boo ko ci boo xalaatee rek cat li muy def ci nit ka wax baaxut ma ngi loolu nan ndaw moo tax dañ lay jox loo xam ne di maanaam du sakkan tànk demoo ba xam-xammee il faut nga dem ba ragal ñu soog laa commencé jox loo xam ne dafay sakkan léegi nag coof ci leen sukkandiku su ko defee nag yow mii yar waxuñu la nga bàyyi yar bi de déedéet yar kenn du ko bàyyi ndax nit bu bëggee yaru day yar day yor lu mu yar ndax fi mu yar day tax am xol bu leer day tax am yërmande yar day tax itam nga am maanaam xel waaw ndax day tax itam nga bàyyi ko xel ci yar mag ñi ci lan daan ñemee jox la soxna mag ñi bu njëkkan balaa yar li ngay toppatee li nga yor. ok mag ñi bu xoolee fas yi ni mu jekkee wala ñu xool xar yi ni mu mel wala ñu xool nag bi ni mu mel dañ lay ñemee dénk seen doom ndax dañuy gis ne ki yor mala bi mu mel nii ku ko jox doom dina ko topp léegi nag daanan def li si xaar tam ci boo yoree li nga xam ne mooy mala war ràgg dañuy am ceew ragal ndax dañuy wax ne ku mënta toppatoo mala mën a toppatoo nit kon jeex na kon loolu ay système la yoo xamante ni mag ñi ñoo daan bàyyi xel loolu su ko defee nag lii nga xam ne muy xëti lu am solo la ci doomu aadama waaw ndax xëti nag buñ bàyyi xel na nag lekk gi wala waaw mooy wala yar gi wala lekk gi bu ñëwee ci premièrement bi mooy lekk gi ndax lekk gi lan lay def day dox ci wàllu santé mooy kay day may wér-gu-yaram ki nga xam ne dafa ñàkk deret tey jii moo tax nag du loo xam ne dañ koy dëkke foofu tam ñu def ci très attention ndax du loo xam ne dañ koy dëkke waaye nangu na mos ndax bu fekkee ne yaa ngi koy jëfandikoo da ngay bari deret loolu waaw te dina jox baaxul te itam dina jox fer xëti noonu la gaawee ci jox la fer lu mel ne suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne dañuy am doom nga xam ne dañuy soxla animé ak yi nga xam ne mooy feer ak ci sew sawaan yi buñ amee doom rek mën nañ ko tàmbalee lekk waaye lekk buñ ci xaabaabal am na yemuwaay. kon dégg pigeon baax na rek lekk xëti baax na chaque jour rek nga topp ci di lekk Alaaji Malick Guèye nee na loolu baaxul lenn loolu na dégg doomu gi lañ soxla. waaw nees ko war a lekkee bokk na ci ñaari yoon ci semaine bi baax na maanaam semaine boo dugg. ñaata xati. bu la neexee lekk ci ñett bu la neexee lekk ci ñaar waaw bu la neexee lekk ci ñett bu la neexee lekk ci ñaar xati mii nekk ci kër gi nag. ak mii nekk ci àll bi benn la. xati ron xati ron moo xam nga. ñoo xati ron. waaw xam nga xati ron moomu. xam nga fi mu ne nii bépp jur ba ci soow mii ngay jëfandikoo bi for ci ñax mi ba regg nga ratt ko soow moomee bokkut ak soow mi nga xam ne da ngaa yeew borom ci kër gi di jëfandikoo la nga xam ne moom moo nekk ca jëmb ja lu ci nekk rek la nekk ci àll ba mooy gën a original la nga xam ne da nga koy seet di ko nangam ak nangam di ko jaxaseel. wala ay composants waaw di ko defal ay composants. su ko defee ne kon loolu mooy secret xëti amaan na yeneen secret ci nekk muy lan muy maanaam bu fekkee ne tey jii da ngaa am ab tukki boo doon waajal nga jékki-jékki ut sa ñaari weex tàll libéré ko ñu dem nga xam ne nga koy bàyyi rek sarax ko te yàlla tax loolu itam baax na ci ki nga xam ne dafay génn te bëgg yoon wa nag lépp nekk ak dal ak jàmm loolu li su ko def kuy uti ndam tam ku bëgg ndam dana ci jël ñett ba tey yu weex bàyyi leen ñu naaw waaye mu bàyyi xel nag itam li bon ci saraxu luy naaw ngan sànni ko mu daan suuf. boo ko defee rek. waaw loolu ab signe la bu ci topp itam booy ut luy naaw di ko saraxee bu ko bàyyi suuf muy dox dee koy sànni mu naaw
ñetteel ba tam boo koy jënd na la wóor ni mën naa naaw. sëñ Malick loolu mooy mën a xamee ne mën naa naaw. yow mën naa xam di. lépp loo xam ne boo ko bëggee xam mën naa naaw. jàpp ci tànk yi mu ne pët. koy jeex na yow tam. waaw yaa ngi laaj mu ne pët pët jeex na. mbagg yi waaw laaj yi yëpp. waaw parce que xam nga fi doon li ñuy wax joñ ak suqi moo am ci luy naaw. joñ ak suqi. waaw joñ moom xam nga. waaw ak suqi. waaw léegi nag bu fekkee dañoo dagg ca laafiya daggin bu ëpp. mën naa nuru luy naaw te du naaw naa bul sori. doon yi bay xool xëti ñeenti dung ya ca kanam. ñooy point fort naawam ci mu jëm ci kaw. waaw bu ci nekkul rek. bu ci nekkut naaw ba waaw kay foofu itam da nga fay delluwaat maanaam da nga fay xamaat kan mooy suñu borom. suñu borom lu ci nekk rek. jox na la loo xam ne boo ko génnee sànni mën ngaa jox mën ngaa wax mën ngaa nag waaye am loo xam ne boo ko génnee sànni rek commencé am jafe-jafe. moo ñëw na ba ci doomu aadama moo ñëw ba ci ginaar moo ñëw ba ci lépp luy naaw am na loo xam ni maanaam doo nga yoo xam ni maanaam saa boo ko wàññee rek mu wàññi ko. est-ce que am na yoo xam ne boo ko wàññee itam amul benn problème ñu mel ci ñu noonu leen mel ci li nga xam ne mooy doomu aadama. doomu aadama am na côté boo xam ne boo ko dee dagg ci karaw xam naa si mos a ñëw. waaw gis na ni ñi ngi ci laal yenn saa yi. waaw su ko defee am na programme boo xamante bi maanaam ci wàllum nit ki bu fekkee tey dafa yor li nga xamante bi mooy xëti te bëgg koo tegtal ndax da ngay gis boo xamante waaw. xat day am gaaf. waaw am na yoo xam day am gaaf xam nga jur ci couleur yi mooy gaaf yi moo tax xàmmee dafa am solo. yooyu dinañ ci mës a ñëw ndax fi mu ne bari na ci xew yoo xamante bi xàmmeewul nag wi ñu war a rend ci céet gi ak nag wi ñu war a rend ci dëj bi ak nag wi ñu war a rend ngir rend ko ngir jëfandikoo ko. nag du nag. déedéet nag du nag. am na nagoo kenn waru koo rendi. am na nag woo xam ne ku ko rendi ci. ngénte. waa céet. lu muy jur. musiba. musiba lay yóbbu. kon danañ waxtaan ci nag de. waaw dinañ ci waxtaan boo gisee ma wax ko damaa bëgg ñu bàyyi xel ne gannaaw bu ñu sunu borom joxee xayawaan yooyu am na xayawaan yoo xamante bii maanaam des leen fay jéggi boo demee ci suñu mbokki pël yi ak mbokki séeréer si ñoom bu ñu amee melokaan yooyu dañ koy indi daral gi ndax xam na ne olof moom faaliwul dara waaye ñoom xel xalaatul ñoom ñu tël ko di ko rendi te lii may wax dina ko sitam xam nañ ko. ñun nag ñu yàlla bindee mooy ñun dañ naan ne yàlla baax na d'accord yàlla baax na de kenn wérantuwul loolu waaye nag mbir mi maanaam ulul albaab yi suñu borom doomu aadama la ko joxoñ xel yàlla nit la ko joxoñ dafay am yoo xamante ni ay mandarga la yoo xamante ni maanaam lekkwul. man fi mu ne daal di fexe naan yàlla baax na. waaw yàlla bi mu baaxee ba noppi moom yow dalaa sant nga baax. waaw. ba noppi sant la ngay def lu baax di ko wax. waaw waaw dëgg la. ñu bari ñi naan yàlla baax na waaye fexe ba yow nga baax la it am na solo. dëgg la te itam foofu itam ni ma ci mën a leeralee. gis nga doomu aadama li ko tënk lépp xel la. li ko tënk lépp xel la xelee xam ne lii bu ko defee problème dina am maanaam ci wàllu science rek mooy ñëw ci science rek science moom du loo xamante bi lu lislaam dàq la dañuy wax njiglaay mooy tax nit dema dem ba ragal dara njiglaay naa li kii de lii de am njiglaayam la lii de ñun du njiglaayam gis nga ko kon nit dafa war a bàyyi xel li nga xamante ne bi mooy maanaam mala nag pour nga xam ko faaw nga jege mag ñi bu njëkkan ñoom ñoo daan def toog gis gétt gi ñu la génneel ma xar mais yóbbul ko fële saraxel ma ko wala mu am doom ñu xool doom bi gis ne baaxu ci gétt gi ñu jële ko ci gétt gi loolu mag ñi ñoo ko daan def tànn génne ndax dañuy xam ne lii bu yàggee ci gétt gi mën naa suux mën naa am jafe-jafe ñu gis ne lii bu yàggee ci gétt gi mën naa yokk ñu gis ne lii bu yàggee ci gétt gi borom gétt gi dina am problème
yooyu nag boo demee ba ràññeewoo ko nag mënoo yar moom mi ngi tàmbali ci xam-xam d'abord ba pare waaw day am xam-xam mën a yar amuloo xam-xam doo mën a yar ndax yar ak def loo neex bokkut yar daa am yoon daa am logique dafa am yoo xamante ni lu mu bari am na waroo koo rax am na jur gu nangul rax am jur goo xam ni faaliwul rax am jur goo xamante bi nag am lu ñu nangu ak lu ñu bañ yooyu nag boo demee ba xam ne ko nag bu nekkee ci kër gi mën ngaa dem ba yow mi nga xam ne yaa ko yor mu wubbi ko daanu sa kaw kon mag ñi dañ daan bëgg nag di yar loo xamante bi dañ koy jàng pare soo ko yar moo ñëw ba ci fas am na fas yoo xam ne boo ko takkee saret yow ma ko takk yow yaay loru am fas yoo xamante bi des leen a war di liggéeyloo waaye di leen xontu ñuy lekk ba suur am fas yoo xamante bi maanaam ëpp naate ko sa sang ak jox mu lekk rek ak raay yooyu nag bu ñu demee ba jamono dem ba jaxasoo ba la si war a takk saret nga di ko takk saret foofu musiba rek a fay am